la ilaha illallah. kon bu ko nit jotee dox ci ba jot ngëneel gi kon ne wéy di wéyal ko lëre boobu ba def ci ay at yu takku kon kooku jàmbaar la te ku def dara yayoo waaw góor kon nag waaw leen góor. kon mbokk taalibe yi mbokk dëkkandoo yi ñu ngi leen di ziar di leen jaajëfal di leen nuyu ci weer wi ñu tuddee weer wu sell muy weerum koor di dagaan suñu borom defal ñu ci ngëneel goo xam ne lépp liñ ko jaamu mu nangul na ko donte nun dañuy faral di wax ne jaamu yàlla duñ ko tënk ci ab période bu strict mu yam ca jaamu yàlla c'est pas périodique mais lu constant la lu sax la loo xam ne ba fàww la li sang ñaan naan abadan doo ci jug ñun loolu lañ gëm kon nag weer wu sell li ñu gëm mooy jamono ju ne danga cee war a ne te doo xaar ba benn weer ci biir at bi fukki weer ak ñaar nga tànn ci benn ne mooy bu sell bi yeneen yi lu ma neex def ba bu bee jege see ma ne naa tëj saison pour dugg ci bu génn bu jeexee ma ne saison bi tijjiwaat kon ñu ngi leen di ndokkeel di leen jaajëfal di jiital ci ziar bi suñu sang suñu wasila ndax bu lëg lekkee alom na ko gërëmee coy muy Cheikh Souleymane Niane jotaay bi yépp moom la Cheikh Souleymane Niane daanaka leeral nañ ko fi jenn jëmm la joo xam ne saalum saalum la di woon ceddo ci ndawam daje ak jëmm juñ naan Cheikh Moussa nekkoon ndaw boo xam ne moom it waajuram bu góor dafa jébbalu woon ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kéem ni ko suñu wëllëri bu baax bii leeralee sànq Cheikh Gueye waaye yamut ci jébbalu ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye dafa liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul seexal ko ba ku dem ci listu seex yi da nga fa fekk Momar Xureja Siise kay maktaar ma ci Matlabul Aajaati xàkk saa ca passe 49 xàkk saa da nga fa fekk Momar Xureja Siise kay maktaar ma xàkk saa jële nañ ci bàmbalu kenn du xiise yaaram ñun kenn gënuñoo bokk ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye liñ ci gën a neex mooy dañ cee doon dara alhamdulilah ñun kuy woote woo murit ci ñun nga fekk baax ñun ngay dimbali ñun ñooy yàlla yàlla yi ñun ñooy yàlla yàlla yi waaye kuy woote woo murit lazi laa ilaha illallah ñun ngay dimbali ñun ngay liggéeyal ndax liy surub murit ci ñun la toog Momar Xureja Siise moomu kay maxtaar ma jël Cheikh Moussa miy ndaw doomam di ndaw ci biir këram du sax mag ci biir kër gi jot àddiya ni mag ñi meloon ci sëriñ Touba te muy lu mat a bàyyi xel góor yàlla yi wax nañ ko léegi nee nañ ana lu sëriñ di ànd ak taalibe ana lu taalibe di ànd ak sëriñ yéen ñiy dégg rajo bi te am sëriñ bàyyi leen ci xel ku ci ne am nga sëriñ nag waaye bu fekkee ne lii ñuy waxtaanee sa sëriñ dafa ko ci yow xamal ne amoo sëriñ kem ni ko soxna Ndey Xaadim di cheikh ci koñ bi waxee sëriñ Touba ànd ak Momar Xureja Siise def ci moom yàlla Momar Xureja Siise yëg ko ba biñ ko joxee àddiyay lem mu xam ne lem gi yayoowu ko mu ne cheikham bi di sëriñam bi di kilifaam gi rekk moo ko yeyoo jël ko jébbal ko ko waaye la mu yëg ba tax mu def loolu looloo waral moom mu doon dara moom Cheikh Momar Xureja Siise damay faral di wax ne taalibe ba faw ak sëriñ ba faw loolu léegi la xew mais musta am ci yoonu murit taalibe ba faw sama doom di taalibe sama sët di taalibe samay sëtër ñi di taalibe ba faw sama famille ñëpp taalibe la ñuy doon ba faw famille bee ak sant bee ñëpp sëriñ la ñuy doon loolu léegi la xew waaye amutoon ci yoonu murit sëriñ Touba ku mësaan a jaxasoog moom takkoog moom doon dara Cheikh Ibra Fall taalibe la woon bu muy ñëw ci sëriñ Touba waaye Abdoulaye Yaqin taalibe la ci Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall di sëriñam Abdoulaye Yaqin di taalibe ci Cheikh Ibra Fall mujj doon sëriñ ci waa Thiès Momar Xureja Siise di woon taalibe ci sëriñ Touba waaye di sëriñ ca daaru
kon takkook sëriñ da ngeen a war a mel ni ndox bi ñu teg ci taal bi daf laa da war a dem ba wàll jikko ba yow ngay def li taal bi di def di lakke waaye takkook sëriñ te li ne ci moom mënul fexe ba ne ci yow ba nga mën koo def ci keneen xoolal li ngeen àndee ay naxante la benn amu ko ñaar laajoo ko wala ñett xamu ko xamoo ko yéen ñaar ñëpp yéen a ngi ci ngërmande Mame Mor Khourédia Cissé jaxasoog Serigne Touba defar ko ba samp ko mu doon cheikh biir daaru yow nga judd fekkee njabootuk Serigne Touba muy ay sëtam nga jébbalu ci ñoom te ba léegi yow sampaguñ la nga mën a def ci jaam la ngay sukkee ci kanamu mbàkke boobu wala la ngay sukkee ci kanamu sisi boobu wala la ngay sukkee ci kanamu ñas-ñas boobu xoolal la nga ànd ak moom ndax moom la mag ñi àndee woon ak Serigne Touba am déet yaa ngi nax sa bopp te yaa ngi tardeel sa bopp te yaa ngi tardeel sa njaboot ndax li ëpp yow bi nga xam ne suñu borom daa àtte nga jébbalu ci jaam sa njaboot kooku la ñuy def sëriñ te bu dee ci ngëlmande nga ànd ak moom yow doo yem ci ngëlmande gi mais da ngay gëlëmaaleel say njaboot kon yaa ngi tardeel sa bopp waaye yaa ngi tardeel sa njaboot ndax Mame Mor Khourédia Cissé kat bu Serigne Touba deful woon ci moom dara Cheikh Moussa day jaaree ci lëndëm ndax moom sëñ Touba la dëg maloon kat ndax booy juróom bu góor ba sëñ Touba la dëg maloon waaye sëñ Touba def gi mu def leer ci Mame Mor Khourédia Cissé moo tax moom Cheikh Moussa mu jublu leer ñu yebal ko mu dem waaye sëñ Touba yemu ca bataaxal ba nga xam ne moom la wuy juróom bu góor ba bindoon moom Mame Mor Khourédia Cissé jox ko doomam ba Cheikh Moussa ne ko soo demee yëtal ko sëñ Touba boole ko gamb lem gi bataaxal ba sëñ Touba da koo tourné bindal ko ci ne ko dinaa def ci moom lu raw lu kawe sa njort ndax def na ko suma doom ji ku ma déggal la damay faral di wax ne ci Cheikh Moussa ngay xamee ne nangu jël na cëru bañ dama ko daan dégg rek waaye musuma am exemple bi mais suñu borom wan na ma ne ci Cheikh Moussa mooy exemple parfait de nangu jël na cëru bañ ndax Cheikh Moussa taarix bi ñu dégg ñun bi ko Cheikh Mame Mor Khourédia Cissé di yabal daaru ay magam la njëkk a yónni kon moom du woon moom cër bi ci zaahir waaye ci baatin moo ko moom ndax moo ko jot waaye ñee dañoo teg ngant ñii ne suma tool bi damay soog a jiw ñii ne nangam mu ne bàyyi andi ma demal la kon nangoom googu mu nangu la baayam moo ko jox cëru ña bañ moo tax ki nangu jël na cëru ñi bañ moo tax ba mu demee yóbbu bataaxal bi Mame Mor Khourédia Cissé bind ci sama doom la juma nangul te wuli nañ ko nib der ndax Cheikh Mame Mor Khourédia Cissé bi mu ñëwee ci Serigne Touba da ko jël jox ko Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang ne ko wulli ko ni der li ma ta def ci moom maa koy def ci moom looloo waral suñu feddali kóllëre saa ñu demee Touba dem ñangeen dal fa ngir feddali kóllëre Cheikh Moussa Cissé ak Mame Mor Khourédia ak Ahmadou Fadiama Ñang ndax Serigne Touba dafa jëloon Cheikh Mame Mor Khourédia Cissé jox ko Ahmadou Fadiama Ñang ne ko wullil ma ndax ñépp xam nañ ne Ahmadou Fadiama Ñang fóore la woon ci kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul am na bis mu ne maam Thierno Birahim dëkk ba ma lay sancloo balaa nga faa dem jaaral ci Ahmadou Fadiama Ñang ku Sëñ Tuubaa wóolu ba dee wax loolu rakkam kon fóore nga xakk saa dan na ko dugalloo xalwa yoonu géejëm bi dugaloo na ko xalwa ne ko xoolal ma sama yoon bii Ahmadou Fadiama Ñang ci sama yoonu géej bii nu muy demee kon ku Sëñ Tuubaa wóolu woon la kooku la Sëñ Tuubaa jox Mame Mor Khourédia Cissé Mame Mor Khourédia Cissé kooku moo ko wulli ba mu mel ni der Sëñ Tuubaa jël ko def ci moom yàlla loolu mooy wane ne yow taalibe bi boo demee ci sëriñ bi dalaa war a raxas ni ndab ba nga set wecc mu yàq ci yow yàlla ba mu matee Ahmadou Fadiama Ñang dafa jàpp ci loxo Mame Mor Khourédia Cissé andi ko ci Sëriñ Tuubaa ne ko la nga ma santoon mat na Sëriñ Tuubaa jël leeram nga def ca moom ne ko demal ca dëkk bu ñu naan daaru samp naa la lii ma def ci yow dee ko def ci jaam ñi mu dem ami taalibe tey nga ànd ak sëb sëriñ sa papa doon ànd ak moom say doom di ànd ak moom di ànd ak ay doomam wala ay sëtam te ba léegi yow doon a góob sëriñ man lum laa sant di judduma ci kenn koo xam ne dañ ko daan sukkal ak raamal mag Cheikh Rafal ñoo yam dañoo jékki-jékki rek bëgg yàlla dégg kàddu gi ci ku mel ni Cheikh Manoumbe mii ànd ak moom ci ku baax mu defar ñu bañ doon sëriñ yari taalibe te moom mii dem na bañ samp ko mu joxe te moom it sikar ami taalibe ba mais loolu mooy yoon bi di
loolu mooy yoon bi di loolu bu ci génnee ana lu ñuy ànd ak sëriñ ba mu ko jëlee wulli ko ba mu set ne ko kii def naa ci moom la ma war a def ci moom li nga ma waxoon mat na sëñ Tuubaa jël ko def ci moom leer samp ko daaru ne ko boo demee ci teg jox koy tegtal guy sàngam ca gannaaw da nga fa fekk mala sàngam boo demee defal nangam foofu mooy sa dëkk mu dem samp dëkk boobu doomam jooju nangul ko mu yóbbuloo ko gambalem gi mu bindal ko ci ne ko damaa bëgg nga def ci moom la nga def ci man loolu lañ cay déggee wax naa ko ci benn vidéo mooy digg maanaam yoonu sëñ Tuubaa reetaan lasi laa ilaha illallah ci bu ñuy kaddu yàlla ñu ci bëri safara la leen jëmee kaddu yàlla buñ ko yëkkatee ak foo mën a toog da nga ko war a teewlu li ñuy wax dëggub yàlla la képp koo xam ne mi ngi tàbbi sa nopp te bàyyi woo ci xel boo deewee tàbbi safara message la bu jógee ci suñu borom ñëw ci yéen ñun duñ ci leen lantinoor lañ képp lii wàcc ñun suñu borom moo nam ngeen dégg ko la ca topp nag mooy ngeen nangu wala ngeen bañ kooku nag yéen ak borom bi la ñun balix naa rek lañ ñu wax leen rek yahdillaahu bi nuurihi man yasha maay gindi nag ku ma sob ci suma leer waaye maay réeral ku ma sob ci suma leer damaa bëgg nga def ci moom la nga def ci man loolu mooy firndeel ne kon diggante taalibe ak sëriñ def da caa am sëriñ kenn du ànd ak moom ngir santam wa wala xeetam wa kéem ni ko sang yi waxee waaye daa am lu mu war a sotti ci yow daa am lu mu war a def ci yow te loolu lu yàggul dara ñun ñu fekkee desutut maanaam ki mujj ci doomu sëriñ Tuubaa yi muy sëriñ Saaliw dégg nañ kàddoom ñun am nañ chance fekkee sëriñ Saaliw ci jamonoom mu ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Bàmba daan def ci mag ñi kon def am na ci waaye def boobu nag xàq saay kun bu fekkee ne da ngay ànd ak sëriñ bi te defu ko ci yow mooy li ma doon wax yaa ngi tardé sa bopp mu ne ko damaa bëgg nga def ci moom li nga def ci man sëriñ Tuubaa tourné lettre bi bataaxal bi bind ci bataaxal bi ci même lettre bi ne ko dinaa def ci moom ba def ci moom lu kawe sa njort gindi ko ci yàlla ba noppi ne ko ëbbal sa yére kooku suñu sang ñun moo ñu ko nettali muy Cheikh Souley ëbbi sa yére mu xëcc yére bi mu tibb def ci tibbaat def ci loxoom bu sell bi la noonu la koy waxee ci loxoom bu tedd bi moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñun kuy woote woo murit di ñu jaay loo ñuy jaay tibb suuf jox ko tibb suuf defaat ci jël ëmb mi ne ko yëkkatil ba xam attan nga ko waaw boobu lii la ko doon jox ci baatin ndax attan na woote bii sëñ Tuubaa du def daray saayir mu yëkkati ko attan ko mu ne ko nem attan nga ko mu ne ko demal Cheikh Moussa bis boobu la jot leeruk Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di leeruk yonent Yàlla Muhammad di leeru laa ilaaha illallaah di leeru yàlla di leer ki ñuy woote di ko waxtaanee fii te xam ngeen ne leer gi xam-xam képp la de soxna sii toog mooy suma wéjur bu jigéen xam nga day defaat wéjur mooy fier ci doomam man damaa fier ci moom suma wéjur waxtaan na fi sànq waaye ku dégg kàddoom di nga xam ne kii xam-xam moo toog ci moom maanaam waxee wut rek ci ku jot maxrifa tey sa kurus di ko sikar dafa waxee ci ku jot maxrifa di fikru di ko liggéeyee di dox ci pays yàlla yi bay mën a tajjili 50 000 ans fi ruu di jaar waaye loolu xam-xamu maire bu doy ni bu ko xamee xale yi ndaw nekk fii ci terrain basket bi tal leneen waaye ñooñu ñoo réer waay bu mag mu doy nii talee loolu di dox ci pays yàlla yi bay dox ci 50 000 ans fi tajjili yaatu ruu di jaar bu xamut boroomam ba di ko waxtaanee ci micro lasi laa ilaaha illallaah xale yi toog fii di perdre seen bopp ñii ñoo ñàkk ma fekk ko daan bi wax na dëgg mu nekk fa kilifa man ko fekk muy ànd ak kàngamu Gambia am na ci ku ñuy wax turu laayan du ma fàtte turam mukk di kilifa foofu boo leen fekkee ñu toog ñoom kilifa lañ fa woon ci fañ nekk ma di ko saa yàlla ba mu jógee Gambie ñëw fii mu dama fekk si ci daara ji ma di ko woo fu ma toll comme ni mu ko waxee ma saa ko yàlla mu def la maam Cerno Masamba la tudd yaakaar naa magum sëriñ Tuubaa bi sëñ Masamba Mbakke sëñ Mamor Jaara mu def la sëñ Mamor Jaara defoon xeebu ma ci sama jëmm su ko neexoon ni kii may magam munu fee xam li magu saayir yi di wax léegi munu fee xam lu ma xamut ci àdduna waaye déedéet dafa wàcce boppam jël baat bi am nay jamono man moom yaakaar naa El Hadj Aliou ñooy kese ñooy samp daayira fii ci kaw terrasse bi ñun kese keneen daruñu
ñeenti nit wala ñetti nit chaque mardi ñu samp ko kenn duñ ci fekk mu nangul ma nangu goo xam ne lësi laa ilaha illallah bu du toon baat bii lii day yéeme lii kéemtaan la waaye maxrifa moo mel noonu ndax ba ko ni mu tudd sëñ Maamoor defee ci ak sëñ Tuubaa jombi looloon jaam ñi te saahiratan boo demoon ci hôpital bii di faju dama koy faral di wax boo demoon ci hôpital bii di faju fekk fa docteur boo xam ne yaa ko mag bu nee la summeekul nga summeeku bu nee la tëddal nga tëdd bu jëlee lu ñaw loolu samp la ko lu mu metti metti nga muñ ndax yaa bëgg a faju ndegam saahiratan la nit di jaral loolu kon masama ci yoonu yàlla kon suñu yaay ñu ngi lay jaajëfal di la jaaraamal jàmbaar fàq tëdd nga dangaa dox ci maxrifa man damaa kontaan bi mën a dégg ngay wax ñépp a kontaan téye woo nga yam ci danga cee dox kon ñii toog ñii may seen ñii taxaw ci buntu biti gi ñii nga xam ne jéemu ñoo sàkku ci xam laa ilaha illallah di woote woo ak Baay Faal mag mu doy nii 60 ans et poussière di dox ci yàlla bay dox ci xàkk saa 50 000 ans li mu tudd du saayir de cycle dañuy wax ci zaahir ne ku rate ñetti ajjuma génn nga ci diine ahlu sharia ñoo koy wax ñetti ajjuma boo ko julli jiwut te dañoo déggul léeb bi leen yonent bi doon léeb foofu damay ñëw ci li meer wax jumaa mooy payib naasóot mooy payib doomu aadama bu la suñ borom dugalee ñetti yoon yoo xam ne jokk jiwoo xam sa borom ñàkk nga boobu payib ba ilaa abat dootoo ci teew léegi nag boo ci teewul fa ngay kandaandaat moom la meer bi doon yaatal léegi du dox ci xam-xam la yal na yàlla fay la yal na yàlla barkeel la kon su may mbokk bu ñu kon nee ci taarixu Cheikh Moussa ba mu demee ba suñ borom def ci moom mu jot maxrifa gi ci weer wu mel ni weer wii ñu nekk muy weeru koor nee na ci ñetteel bi fan ca la doonee rasuul xam ngeen loolu lu muy tekki jot na maxrifa tarbiyu na dem na ba mel ni Moustapha wala Cheikh El Hadj wala keneen mu ngi ciy liggéey mu ngi ciy dox waaye amagul ndigalu jox ko jaam mooy li nga wax léegi Sëriñ Tuubaa dana wax gàtt juróomi at wala juróom-ñaari at gàtt 7 ans ñu soog la koo xamal xakk sa léegi nag moom jot na ko waaye amagu ci ndigal pour yaatal ko moo tax da ngay dégg sikarkat ya doon ànd ak Cheikh Moussa di wax ne ci ñetti fanu koor ca la ñambe doonee rasool mu ne gindeeku naa jàpp naa ci mbincam Sëriñ Tuubaa ba àgg ci yàlla ba xam nuñ koy defee ci jaam ndax la nekkoon problème am mooy nan la koy defee ci jaam maanaam amagu ci ndigal ci ñetteel bi fan ci weeru koor xaw ma ñeent da koy wax mu ne ca la xakk sa amay ndigal li kon su may mbokk bu ñuy woote woo ak murit bu ñuy woote woo ak yàlla ñun ñii ñooy ay yàlla waaye nag yàlla gi ñu doon duut baat bu ñaaw ci ñiy dégg ndax amaana diaboliser nañ baat bi ba nga xam ne jaam ñi dem nañ ba boo leen nee yàlla rek seen fitne rës ba nit day am sax kiiraayu am xaritu yàlla wax ma moom mu doon ko de mais moom mu am xaritu yàlla wala muy ànd ak yàlla moom da ciy am kiiraay te xoolal baat bi ni mu neexee yow boo tiitee yàlla ngay woo ñu tudd ko ñaari yoon nga ragal kooku yàlla nga ragal kooku xam nga loolu lu ko àndee seytaane moo baaxoo di jël lu bon di ko baaxal ci xelub ki xamut yàlla di jël lu baax di ko bonal ci xelub ki xamut yàlla misaal bi Cheikh Maroon wax na ko léegi bi ñu jotee baat bi ñëw ci daara ja maa ngi koy fàttaliku yéen mujj nga convoqué ci taafaatu yéen ñaar ñëpp ngeen tëj ma ci biir néeg fàtte ngeen ne sax yéen a ma jur damaa mos a ñuul ngeen naan ma xool sa ñuulaay bi topp nga ñii te ñii ñuulaay waa safara lañ yor loolu ngeen ma doon wax billaahi xool sa ñuulaay bi yaa ngi topp ñii nga xam ne ku leen topp safara nga jëm yaa ngi yor sax seen ñuulaay bi nga xam ne ñuulaay safara la fàtte ngeen ne yéen a ma jur te da ngeen maa jur ma mos a ñuul mos maa xees yaakaar sax amul sikk amul sikk ndaat ma dañ leen di saaf
dañ leen di saaf da ngeen di bërëngu ci diwlin bi ba dugg ci biir mbànnum diwlin bi dañ leen di saaf tekki sa kurus gii ma takk kurus gi ñoom ñaar ñii ñu ngi toog di ma ko wax xam nga lu ko waral seytaane mooy bonal lu baax ci xelub jaam bi ndax yow laa ilaha illallah dañ ne mooy shahadatul islam suñ borom bañ na ko def ne shahidallah annahu laa ilaha illa huwa wal malaykatu wa ulul hilmi qaiman bil qisti laa ilaha illa huwa al aziz al hakim ñëw nañ ci toolu sang ñaan damaa tàmbali woon ci di wax ci moom mooy kan far waxtaan bi sara dama doon wax moom mooy kan muy benn séeréer boo xam ne ceddo la woon ci ndawam dajeeg Cheikh Moussa far masar ci Cheikh Moussa laal Serigne Touba ku ko laal dootoo taxaw da ngay dem rek mais sang ñaan da di jëmm joo xam ne jàngul arab jàngul alxuraan jàngul français waaye ñu sol ko alxuraan sol ko làkk yépp li may wax nag day nuru lu xoromu waaye noonu la ko yàlla àttee waaw day nuru lu xoromu mais noonu la ko yàlla àttee nee na jàng leen yax yi ngeen ñëw ma tojal leen yuq wi jox leen ko ngeen jariñoo ko te lesi laa ilaha illallah musumaa gis jëmm ju déggee noonu alxuraan doo gis ci àdduna ku ko gën a dégg alxuraan ndax alxuraan làkk la wala boo xam-xam la ni ko sang bi waxee kitaab la leer la lumière la savoir la connaissance la boo xam ne suñu boroom da koy jël mu doon leer mu sol ko jaam leer gi mu doon moo tax mu ne su ma ko wàcce woon ci ay doj sax doj ya seey kon téere la dëgg la waaye du téere këyit walaw nazalna alayka kitaaban fi kirtasin falamma suuxu bi aydihim la qaala lazina kafaroo in haza illa sirrun mubin loolu la wax de suñu boroom moo wax loolu walaw nazalna alayka même bu fekkoon ne dama wàccee ci yéen alayka kitaaban fi xirtasin téere boo xam ne këyit la falama suuxu bi ay dixim bu ñuy laal ak seeni loxo la xaala ëlësina kafaroo ñi way weddi yi dinañ ne xaasa ila sirun mubin lii du dara lu dul ak magie kon loolu mooy wane ne téereb këyit bu ñuy laal ak loxo yàlla il est précis non il est très précis yàlla dafa précis mu ne su fekkoon ne wàcceel naa leen téereb këyit bu ñuy laal ak loxo téereb këyit dafa wax matière bi wax ni ñu koy utiliser maanaam lu ñuy laal ak suñuy loxo mu ne bu fekkoon ne wàcceel naa leen téereb këyit bu ñuy laal ak loxo du tee weddikat yi dinañ ne lii du lenn lu dul magie kon cela signifie que période boobu téere bi yonent bi di def ci saxaaba yi bañ koy yëg du wut téereb këyit waaye lumière la leer la alif lam mim zalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil xayb wa yuqimuuna salaat wa mimma razaqnaahum yanfiquun alif lam mim mooy téereb yàlla bu leer bi amut sikki sàkka boo xam ne mooy gindi ñu jub te ñi nga xam ne ñan lay gindi mooy ñi nga xam ne ñoo gëm xayb moo tax ñu naan baatin feeñul ci alxuraan dañoo juum allazina yuminuuna bil xayb ñooñu ñoo gëm li nëbb mooy baatin wa yuqimuuna salaat te ñooñu ñoo taxaw ci julli moo tax damay faral di wax ne aaya boobu dafa doyoon sëkk ñu xam ne julli duwut li ko nit ñi foog ndax bu nee allazina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaat Ibrahima da ciy dugg Insa da ciy dugg Moussa da ciy dugg te ñoon kon ñu ngi doon taxawal salaat waaye gan salaat lañ doon taxawal ñu ngi doon taxawal julli di waaye gën julli lañ doon taxawal mooy jullik Cheikh Rafal ga keroog ba mu jaxasoog Serigne Touba salaatan daayiman fii diwaan ba mulki la damay faral di wax ne taalibe bu fekkee ki nga àndal yow leer na la ne moo la ëpp Pastef waroo yàq te loolu li tax ma di ko wax mooy bu bisu yàlla yu accès yow ki nga àndal leer na la ni Pastef bi mu ciy def yow doo ko ci def bu génnee alal jotee lam ciy def doo ko ci def la mu néeg a jaayante doo ko jaayante ñun dañ koy xool suñu digganteeg Cheikh Souley lépp luy oto jox na ko Cheikh Moussa tabaxal ko kër loo ko jox ci mbudaay muy ay millions mu yëkkati ko yóbbu ko kër Cheikh Moussa kon ñun moo ñu mën foofu ëpp ñu pas-pas moo tax ñun sañu ñoo yox-yoxi waaye bu leen yàlla dénkee ngeen ànd ak jàmbaar tamit dafay laaj ngeen am pas-pas bu ni mel ndax ñii tey suñu borom booleel ñu ñuy toog ak ñoom
ay jàmbaar lañ yoo xam ne kenn ku ci nekk dañ leen di seedeel seen dox ci yoonu yàlla tàmbalee ko ci sang daam ba ñuy dund yàlla di jaayanteeg seen borom di wéet muy metti muy tar lasi laa ilaha illallah boobu doon yàlla benn fan metti na maa ngi koy wax léegi yàlla jamono ji sax tane na te ba léegi dafa metti ba léegi nit ñaa ngi am complexe am xaritu yàlla ndax maa ngi doon wax naan dañuy jël li bon baaxal ko jël li baax bonal ko période boobu moom suñu borom teg ko ci digg ndëndam muy faj ay buumu gàcca yor butigam yor xéewal gu bari bu taxawee sa kanam nga am complexe d'infériorité par rapport à lui ndax son style vestimentaire parfum ba mu lay xeeñ mu jël ndawam googu jébbal ko yàlla li sama benn mbokk taalibe di wax naan julli leen seen jullik fajar seen jullik tàkkusaan ci fajar ndax tàkkusaan ci nit mooy keroog ba nga rombee sa jeunesse ba romb jëm maturité di jëm ci mu kàllaf boo àggee ci timis nekk nga mu kàllaf boo àggee ci gée nag mooy magal nga dëgg suñ borom nag def na ci âge boobu nga xam ne jóge nga ci fajar ci sa ndaw sa ndaw jëm ci tisbaar ci sa jeunesse àgg ci sa tàkkusaan mu ne ci moment boobu nga xam ne ñu bëri ils sont responsables mu ne ci ñu bëri jamono jooju la ñuy réer moo tax mu ne wal asri innal insana la fi xusri waat naa ci tàkkusaan ne ñu bëri dañuy réer ndax ñu ci bëri ci âge boobu àdduna la ñuy gën a talka yàlla mu ne ba mu des ñenn illa lazina amanu wa amilu saalihaat ba mu des ñi gëm yàlla tey dénkante dëgg watawaasaw bil haqq watawaasaw bis sabri kon ci sa tàkkusaan googu moom nag dafa teel a jël tàkkusaanam googu mu julli ko ci fajaram avant muy àgg ci tàkkusaan googu jébbal na yàlla léppam mu metti lool mook jëmm jii di Cheikh Mounoumbe amul nu ma ko weddeewut xam ngeen ko taxaw ci kanamu sanga ñaan muy wax nga tontu kon ñii moom masama ñoom lu ne dégg na ko dafa dañ ko daan weddi ba fi ñu toog mu ñuy tojal ay exercice mat mu mujj fa nelaw ñu naan ko gis yàlla dina nelaw lu ne dégg na ko waaye terewul mu kon ne jàpp di dund boo ànd ak nag jàmbaar yu mel ni ñii jàmbaar yu mel ni Cheikh Pape Ndiaye nga xam ne gis ngeen ko boo leen ko gisee biir mbudaay Cheikh Béthio sang ñaan la ko nit ñi di wooy waaye Cheikh Pape Ndiaye bu sang ñaan ndax Cheikh Béthio melo la ci seen saari waaye moom tamit melo la ci sang ñaan te melo bee gënut melo bi yëgal moom mu nekk jàmbaar fàq tëdd damay wax ne moom day daj loo xam ne ngeen bal ma nag mais faaw ma def lii day def loo xam ne metti na te néew na cheikh yu ko mën ndax xam nañ wàccaayu mburaay ni mu mel te metti buñ ci nekkee te xam ngeen li muy yóbbu li muy wàcc ay bernde moom buñ ne des na une semaine lundi ba day xëy dem mburaay ndax dafay am lu koy sang bi di sas foofu yu mu war a yóbbu pour salle de bain yu bees ñu tabax ak liggéey ya fa am fa lay nekk ba jeudi mu ñibbi si fii Dakaaru pour ànd ak vendredi njabootam ñu soog a dem mburaay màggalu mburaay parfois day ñibbi si ci bis bi vendredi matin ngoon gi ñu takk seen bus àndandoo duggaat mburaay néew na ku ko mën de ndegam suñuy taalibe rek ñun xat gi ñuy xat fii ci période mburaay day metti pour nga yabal ci ñu la jiitu mburaay waxtu malaak nag ab cheikh ci boppam bàyyi fi organisation bi bàyyi fi mbir mi waaye dafa ànd ak ñu mat waaye nag fas lu mu daw tee ñu làbbali ko ku mel ni Cheikh Assane nga xam ne moom du tey waaye njëlbeen bi sang bi di soog a ñëw fii metti lool waaw ndax day baax nga wane njëlbeenu góor yàlla sang ñaan lii mu am mu barkeel tey dépense bi di romb 50 000 par jour saako ceeb chaque jour ñu dajji benn loolu avant muy ñëw daj na lu metti bi muy wàcc fii station saagam du am ko ko téyel moom kese mooy ñëw ci ñun sol jàllaa bi buy ñëw ci daayira sama ñoom yaay jàllaa bi lay sol def kaalaam gu weex teg ci kaala ñëw toog yor saag boo xam ne ci lañ daan def saagu ordinateur yu njëkk yi ci la daan def ay matériel am ak léppam cartable mu metti woon lool ci moom jamono jooju si yëre yi muy sol kii mooy jënd dampe bi pour sang bi bàyyi jàllaabe yi mooy jënd dampe tissu Cheikh Assane yóbbul ko sang ñaan ñu daggal ko ci ñawal ko liñ ko ci ñawal yépp boobu ñun ñëpp mënuñu man BFM laa doon def xaw ma yoruma dara sang ñaan su ma koy ziyaar ay 200 francs laa ko doon ziyaaree ki 300 xanaa sama yaay tibb boolu ceeb jox ma yóbbul ko ndax sama yaay rek daan tibbal bool presque chaque midi Cheikh Aliou sax da koy faral di fàttaliku naan fekkee naa benn bés sang ñaan naan nu mu ko waxee
naan mu ne bool bi jébbalu na de togg bi jébbalu na xam nga yaay boobu ni mu mënee waxtaan loolu la suñu borom nee ci wàllu ki togg waaw gis nga ko mu metti lool waaw boobu bool tëna ko jàngale na ba jàngale nu ñuy toggee ci xàkk sa jamonoy jafe waaw kon boo àndeek ay jaam yoo xam ne ay kilifa lañ ay jàmbaar lañ di rayante yéen taalibe yi da ngeen noo war a raw ndax walal aaxiratu xayrun laka minal uulaa bu dee du dëgg ngeen wax ma mu jugu nekk mooy gàccal njëlbeen te tey téléphone yi seede nañ ko kuñ fi bëggoon may 33 10 doo ko jël kuñ fi bëggoon andil télé yu mag yu nga ne yoo xam ne 10 bouton la woon doo ko nangu kon mujjantal gu ne day gàccal den kon tey li feeñ tey moo gën a yees kon yéen a war a gën a yees jëmm yi fi toog parce que gi ci yéen la war a gën a farloo te sanga ñaan daf may faral di wax ne Cheikh Moustapha ku war a xaare kenn du ko xaar ku war a xaare kenn du ko xaar mu ne ma woote bi am na woote waaye amul xaare woote bi nag mu ne doo ci taay kaay leen ñu añ bi chaque jour da nga koy wax kaay leen ñu añ waaye ku ñëw doo da ngay dem ku ñëwut da ngay dem mooy kaay leen ñu liggéeyal yàlla da ngay woote rek moom doo ci taay ku ñëw nag nga dem ku ñëwut nga dem waaye du tey chaque bu subaa boo xëyaatee woote doo gedd woote woowoon naa ko dem mu ñëwul tey damay gedd déedéet da ngay kon ne woote da ngay kon ne woote kon nag ku ànd ak jàmbaar yii ñuy tàllal pays bi drapeau bi xam leen ne ci seen loxo la war a ne kenn ku ci ne maa ngi koy wax léegi jonjante bi nga xam ne moom la ñu jonjanteeg sa nga ñaan ba doon dara yéen jonjante bi ngeen jonjanteeg ñun da ngeen a war a doon dara par force ndax yéen a ngi am ay xarit te ñun xarit ñu mës a am sopp nañ leen ci yoonu yàlla ñun ku ñu mës a àndal doon nga yàlla barki lazi laa ilaaha illallaah ñun ba ñu sooboo ci yàlla la xaam jeex 5 ak 6 yow sa mag xam nga ci dara Karim Petit Pape Ahmed Sarr Seydou mboolem koo xam ne dañ daan ànd ak yow ci di Mbay Caam Tafa kuñ daan àndal rek sóob nañ la par force ba ci suñu borom coro yim ñu dénkoon ci jamono jooju ndax il fallait que jeunesse se fasse sa nga ñaan daf ñu doon wax ne ngir bañ tabu andi leen seen coro yi ñu buub ñëpp yóbbu mu sóob leen waaw mais ana lan moo tax yéen waru leen jonjonteeg jaam ñi ngeen suñu borom booleel ndax naa leen xamal dara de ñi leen wuy si ngeen di xaritoo ak ñoom ñu bëgg leen wala ñu naw leen fan leen wala lu mu mënti doon leer gi la ñuy xencu ci yéen seen ruu gi ñoom moo xencu leer gi ci yéen moo tax ñu ñëw jege si leen boo leen waxee yàlla wàccoo nga ak ñoom ameloo leen bor waaye boo leen waxul yàlla lësi laa ilaaha illallaah amel ngeen leen bor te gis nañ pays ba jëmm ju dugg biir àjjana am ku génnee safara ñëw fekk fa mu nekk ci àjjana faat ko ndax bor bu mu ko ameel delluwaat safara loolu gis ngeen ko ci ñi ñu murit ci raay àjjana amul sécurité di Adama fa la nekkoon ñu lekkaloo ko fa pom ba mu génn àjjana amul sécurité de xam nga lu la fay sécuriser sa liggéey set wecc koo janool jox ko leer gi sang ñaan daf ñu doon wax ne boo leen ko njëkkeewul ci kàddu yi mujjee leen ko gis yàlla fàng daj xujju rujju mooy li fi war a am te jaam yi dañoo war a gis yàlla te yéen moom ngeen yor gis ngeen borom bi te yéen a ngi am ay xarit ñii nekk ci biir classe ñii am nangam tàllal leen jaam ñi leeru Cheikh Moussa ñu gindeeku ci yàlla parce que fu leen ànd ak seen kilifa yii ni ñuy doxee ci yàlla jéego bi lu mu gaaw gaaw seen jéego dafa war a tegu Cheikh Fallou Ngom sëtaat la ci sang ñaan tey boo ko xoolee da nga yaakaar ne doom la ci sang ñaan ndax doon gum doon baayam di Cheikh Ibrahima Mbodj Pastef fu doon jàmbaar fàq tëdd Cheikh Daouda wax naa ko léegi ñoom ñoo ñu jàngal yoonu tarbiya ni ñuy fonkee sang ñaan nu ñuy liggéeyee ci yoonu yàlla Cheikh Mamadou Diouf gis ngeen ko gisam leerul nga baal ma sang bi mais dafay baax ñu leeral ko ngir jaam ñi xam ne ndegam kii la gisam leerul te du wuute bis masama di jàllulaay boo xam ne sa lépp mat na gis ngeen micro bi dañ ko koy téyel baa ñu tàllal ko ko lësi laa ilaaha illallaah te du wuute bis même buy fakk astalu di daanu dana ca teew ndax Pastef bu ñu doy kon ndax góor yàlla yi war nañoo feñaat Koupentoune Koungheul fépp te xàkk saa mu ngi noonu seede bi kon nañ gën a yokk pas-pas bi li tax ma ne ndam la ci sang ñaan mooy sang ñaan bi mu ñu wóoloo ba gis ñu ñun samp ñu lu ne dégg na ko ci xale yu ndaw yi rek la am ay xale yu ndaw la jàpp ay xale yu ndaw la seexal ay xale yu ndaw la samp amul i taalibe tey bu ñu demee bu bis yooyu ñun nga xam ne bañ ci daan dem du ñu sañ a dugg ci bâche bi ci reboor yi la ñuy toog tey ñu koy tuddee kon ñañu weddi woon mujj nañ leen fonk bis yu màgg bis boobu ñun suñu gindeeku fii la ko fekk dañoo gindeeku fekk fi bis bi te ñun 2003 lañ gindeeku te dañoo gindeeku fekk fi bis bi nekk bis bu màgg boo xam ne ñun buñ ci daan ñëw ci reboor yi la ñuy toog kon tey bu ñu demee ba bis yu doy noonu ñu tuddee ñu ko ñun ñii
kon loolu ak cant la te tàmbalewuñu ko ci waa Kër Massar rek Cheikh Aliou mi tuddee nañ ko fi ay jamono loolu la muy firndeel rek mooy sang ñaan moo am ndam ndekete visionnaire la woon ndekete la mu gisoon nit ñi gisuñu ko woon waaye nag yéen ñi ànd ak ñu nit loolu rek la ñuy xaar ci yéen kon nag du ma tëj te gërëmuma waa daara yi gërëm yàlla ak suma wayjur yu jigéen yi nga xam ne lu mu metti metti dañuy ànd ak man ba mbudaay ci jamono ju ne ñii seen tànk yi dañuy metti ñii ay mag lañ ñi sonn nañ waaye jamono ju ne ñu ngi ànd ak man yal na yàlla dooleel leen suma ay yaay ndax suma ay yaay lañ suma ay wayjur lañ suma rakku yaay suma rakku yaay lañ ñoom ñoo ma yaay waaye fu ma jëm ñu ànd ak ñoom ñëpp teel lañ ñu ngi dund daal kon nag yal na yàlla fay leen yal na yàlla barkeel waa daaray gërëm yàlla soxna yi ñu ngi leen di jaajëfal taxawaay bi rafet na liggéey bi sell na organisation bi rafet na yàlla fay te barkeel góor yàlla yi nag bu kenn jaare fii ñibbi ndax benn yi ñu togg fële boo leen demee def fii des